fas yéene ànd ak yéen ci benn xibaar boo xam ne ni mu ngi amee ci Touba Ndindi ci altine ci ngoon gi benn doomu aadama buy wuyoo turu Ndiaye Diop war a am lu tollook juróom benn fukki at moom la ñu fekk mu faatu ci këram. moom moo di Ndiaye Diop ñu fekk ko mu faatu ci biir këram dafa xaru waaw wala déet bu fekkee xaru la xamaguñu dëgg-dëgg lan moo waral mu def mbir mile waaye nag buñ sukkandikoo ci ñenn ci ay jegeñaale moom kat ak dundam doon na jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti loolu tax na nag ñu njort ne bu fekkee ne xaru la lii mën naa doon ak xaroom. mbir mi nag kenn ci ñi nga xam ne nii ay mbokkam la bokk ak moom ndey ak bàyyi moo ko gis ci biir këram ci la daal di woo waa gendarmerie bu Ndindi ak sapeur pompier ñu def constat bi jël corps bi yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba Jannatul Maxwa foofu nag la fanaan jamono yi ay mbokkam ñu ngi di jënti ngir ñu jébbal leen corps bi ñu war ko jébbal boromam ci talaata ci gannaaw tàkkusaan. waa gendarmerie bu Touba Ndindi ñi nga xam ne ni ñoom ñoo doon def constat bi jamono yi nag ubbi nañ ci ab l'enquête ba xam lan moo sabab faatoo waa ji li lépp nag mu ngi am ci bisub altine bi nga xam ne nii ginnaaw waa Madiyaana bin xëyee ab jàppante bu tar amoon diggante ñaari xale ba kenn ki faat bakkanu morom ji ci ngoon gi nag ci la beneen musiba bi amee fi nga xam ne nii moo di Touba Ndindi muy altine joo xamante ni ñenn ci ay njaboot dund nañ ko tiis ak naqar ci dëkk bu tedd bii di Touba. asalaamaaleykum mbokk yi.